moo ngi noonu bébé Reug Reug yàggul dara mu def exploit bu doy waar saison bi bokk na ci xale yi gën a fës li jëm ci wàllu làmb bébé Reug Reug maa lay ziar. waaw maa lay fay njaga sant yàlla bu wér-wér waaw tey ma ñëw arène nationale waaw gis nga saison bi ni mel non sant yàlla neex bilaay làmb nii la war a mel làmb ji dafa doy waar dafa neex làmb coppacëli moo nekk nii làmb coppacëli xam nga loolu làmb ju neex moo nekk nii bilaay walaay barke yàlla waaw gars yi ñi ngi wax rek promoteurs yi ñi ngi woote mais daal maa ngi leen di diglu ñoom ñi ngi may wax ay mbër mais ñi ma gën a soxla moom ay Tony la man Tony laa bëgg a bëreel Tony benn Tony junior laa bëgg a bëreel wat nga sam bopp gars yi xamuñu ma man damaa dof de wéraguma ba léegi bilaay walaay tey ren 3 combats laa bëre 3 victoires maa ngi ci 5 combats 4 victoires benn défaite ren laa bëre sama 3 combats yëpp 3 victoires mais gars yi nan ma jël lu ñuy xaar non man looloo ma metti Tony gars yi di ko jël muy daw di pétane su ma ko jëlee dama koy dóor mu daanu billaay dama koy dóor yu métti gars yi nan ma jël waaw doomu Mboor doomu Cameroun bi billaay walaay maa ngi sant ñëpp nag Mboor baa nii réglul dara ñun Mboor rek la ñam barki Seexu Tijaan ñun pare naa pour ñëpp pour Tony Junior nag laa gën a pare waaw pour Tony Junior pare naa bu dul Tony Junior yeneen adversaire ngi fi nan ma leen jox bilaay walaay waaw yow nañ ma jël si gaan man damaa bëgg a bëre damaa bàyyi lépp ngir làmb te man daam ñu ma yaakaar waa Mboor dañ maa yaakaar di nuyu champion Mboor yëpp ku ci mel ne Talfa Gor Sock jeex jàmm ku nekk Mboor rek maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di ziar waa Mboor gépp nag di leen wax ni ñu sàkk ñaan bu baax a baax jaayam njaxa non gis nga rek yow non ba léegi wéraguma gisoo ne ma mel xanaa ba léegi maa ngi dox ci mbedd yi ba léegi wéraguma man leen doxam ma mën a wérloo jël du roi des arènes yóbbu ko Mboor kese laay wéré barki sëñ bi borom bitel bu xeeñ bi kese ndeysaan mi ngi noonu ñagas bu bawal barki Demba Ndiaye mu def exploit bu doy waar digganteem ak Laye Birisine yaakaaru bawal la xale bii déggagul mu ñal nee naa la day bëre dóor day bëre simple ñagas maa ngi lay delloo ziar naaj maa ngi si jàmm baax waaw gis nga fas yéene yàlla may ko ndam rek si kàttanu yàlla di ko ñaan yàlla mayal ko ndam waaw bëri na trop mais lamb ji moo toll foofu quoi waaw loolu la yàlla dogal quoi man instant nii nee naa la bëreeguma waaw bëreeguma quoi dañ ma jox ñi nga xamante ni ñoo téye lamb ma daan leen ñooñu laa war a mën a bëreel mais du ñii waaw waaw Mor Kanka moom laa indi Mor Kanka laa indi tey waaw di ko ñaan yàlla may ko ndam lu rëy waaw non ñu lamb boole bëri na ay ku ci mel ni Boy Diop ay ñoom Bégaay waaw su ma leen bañul sax waruñu maa mën a bañ quoi man waaw mais lamb moo ñu boole quoi képp ku si jëlul rek avance bi ragal nga da ngaa ragal tapet bu mag nga waaw bëre si àdduna jaaxaluma bëre loolu jaaxaluma man ku may bëreel nga xeex ma daan la waaw man xeex jaaxaluma waaw man kuy def bëre dóor si àll bi di def lépp xam nga ne bëre dóor yi jaaxalu ko man 64 yi dóor laay bëreel di bëre dóor ba jël ko kon Bécaye jaaxaluma wala keneen jaaxaluma bàyyiwuma leen sax xel man li ma indi laa gëm mais ñoom indi ma gëmuma li ñoom liñ indi waaw Bécaye ñu ko gën a diis laay affronté ci ay bëre dóor ci àll bi bilaay walaay ba xooluma ko sax si wàllu ay xeex ak ay bëre quoi waaw mais lamb moo toll foofu ñu war a bëre quoi waaw dañ koy daan rek dem xooli leen quoi non Boy Diop dama gis naa li muy bëre daanu ma te su ma ko jàpp li muy bëre daanu ma bilaay li muy bëre daanu ma songale daanu ma mbot daanu ma dara daanu ma si li tax yëpp moo ngi man yëpp yu mu yor 100 maa ngi moom 1200 prise moo ngi man bëreegu ma fii barki Seydina Mohamed man maa la bëreegu ma fi te ma bëre fi di ngeen dalal seen géwél yéen ñëpp war na maa la wax loolu Boy Diop bilaay walaay bàyyi ma ko xel sax sóoraale ma ko sax ay gars yi wax ay combat ne mais bàyyi man sama bër sax jël na ko war na yàlla mais ma jox ñu sax ñi ay ñoom Tidiane Faye ay ñoom kii ay ñoom armée numéro 1 ay ñoom Nandi Fall ñoo sama adversaire mais pas ay Boy Diop waaw 8 combats laa bëri 8 victoire benn amu si 2 minutes waaw gis Eumeu Sène Faye supporters yi yëpp Eumeu Sène Faye bilaay gis naa ñu taxaw si man
képp kuy bool maa leen seen bu baax di la gërëm di gis taxawaay bu baax a baax kontaan naa oma seen fay waaw waa Dakar waa Colobane ñëpp oma seen fay quoi waaw képp koo xamante ni yaa ngi bëgg la maa lay bëggee du nuyu waa Sénégal gépp waaw maa lay jaajëfal bu baax a baax waaw waaw amul benn problème Ndiaga Matar waaw bool yëpp dama bëgg ñu ñëw Jàmmaarloo TV ñu dooleel ko waaw incha allah day baax jaajëf waay